jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 tey nag mbokk yi ñu toogati koo xamante ne rek dootuñu ko présenté sénégalais yi muy suñu yaay mama Selbé Ndom sénégalais nag xam ko saa su ne si jotaay yi nga xamante ne dañu koy am ak moom lépp rek doon it njëriñ ci askan mi nga xamante ni saa su ne rek dañuy bàyyi xel. tey nag damaa ñëw fekk ko mu def noiram bu baax a baax wan ne réew mi daal crise bi nit ñi di dund daal daa yëgoo ko waaw baax na mais kontaan naa ci am ak yow jotaay ma nuyu la rek bàyyi la gundeeku bokk internet yi mama. waaw di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla rek. sant yàlla bi may sant yàlla sama borom xam naa fu mu commencé waaye man maa xam fu mu yem. di julli ci sangu sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. di sant sama baay Cheikh Ndom moom mi nga xam ne tey moo tax ma nekk murit. moo tax ma xàmmee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kenn ku ci nekk nag ci àddina am nga sa wëllëree am nga sa xarit am nga koo xam ne moom la yàlla booleel en direct muy jëmm di Seydou Mouhamed Moustapha Sy di ko ziar si Malick bu baax a baax te naan ko si Malick ñaan yegg si na yéene bi yegg si na alhamdulilahi rabbil alamin di gën a tàllal loxo rek pour mu gën maa ñaanal gën a ñaanal réew mi di leen ziar nag nee namm naa leen lool waaye xam nga nu ñuy waxati stress baaxul réew mi lu ko mettil lu metti ci réew mi bëri na de dara mettiwul lu metti rek yaa ko mettil boo yenoo dara da ngay am problème jarul yenu àdduna jarul yenu waaw boo xoolee ni fii kenn dëkku fi am na ñu fi jiitu woon dooni président ñii nekk ay ministre ñii nekk ay sëriñ te ñoo ñëpp dem nañu kon ñun ñu war a def ndànk rek waaw jarul yenu àdduna waaw no problème àdduna jarul yorul non problème muy jotaay nuyoo bu am solo ci li nga xamante ni rek ba tey moo di waxtaan bi waaye yaay bëgg naa ñu yaatal tey man ak yow waaye damay dooree rek ci benn point boo xamante ne bokk na ci lu sénégalais yi fan yi di polémique di ci waxtaan ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ci liggéey bi muy liggéey muy Soumboulou Bathily ginnaaw série bu bees boobu muy joué bi bété bété mu bëri nag polémique bu bëri ci entre ñeeñu géer géwél naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xamante ne amaana yëkkati na ko ngir jàngale waaye mu jur loo xamante ne ñu bëri ku ci ne yëg mi ngi ciy wax xalaatam sa gis-gis ci mbir moom. waaw xam nga Soumboulou maa ngi koy ziar au passage c'est ma fille de valeur. c'est ma fille de cœur. macha allah mu nekk xale bu am talent xale bu am jom vraiment. li ma koy gis sax bëriwul yàlla xam na ko ndax man li may génn bëriwul mais série bi seetaan naa ko nañ ko seetaan commencement ba xam li tax mu joué loolu dafa am ku ko dund moom rôle lañ ko jox mu joué rôle am te nit ñi li ñuy critiquer Soumboulou tiitu raful parce que li muy def daf ko mën balaa ñoo mën a wax nañu suivre na ñëpp bàyyi xel ci bété bété ba xam fan lay mujjee waaw Soumboulou du xas nit Soumboulou dafa am kersa Soumboulou balaa nga ko xam nga fekk ko këram Soumboulou ku baax la na nit ñi arrière ci ginnaaw tuuti bi Cheikhouna nekk ko jëkkëram yaayu Cheikhouna di ko sonal rakku Cheikhouna Mbaye di ko perturber ba mu génn këram di daw tànku neen ci naaj bu tàng lu tax waxuñu woon loolu dafa am talent day wone boppam te bii man sax Soumboulou la mu daan joué yëpp neex na ma mais bété bété bi dafa ma ci gën a neex parce que macha allah elle est toute mignonne macha allah. elle est belle man dama bëgg xale bu bëgg boppam. vraiment wane na fa talent bu nit ñi mer dafa am ku ko dund dañ ko jox rôle mu joué ko Soumboulou du dépasser nit Soumboulou du xas nit parce que boo ko xoolee xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa la. vraiment man bu defoon loo xam ne jaaduwul dama koy xas de mais film la. boo xam ne dañuy jàngale histoire réelle la. ñu jox ko rôle bi mu di ko joué kon maanaam na nit ñi xaar ba xam lii fan lay mujjee. mais salaamaaleykum rek parce que noonu la ko ki mu dal maanaam noonu la ko dundee. moo tax biñ ko joxee rôle bi mu defee ko noonu c'est pas parce que ne Soumboulou dafa yab ñeeñuy
Soumboulou or yu muy takk yëpp fu mu ko jëlee jaaro or yu muy takk yëpp fan la ko Soumboulou jëlee. du si ñëw bala man sey. dëgg la du ñëw fi jaar or yu baax yi. ku fi takku or rek ñeeñoo la ko jaay. kon maanaam bu waxee loolu nag gaa yi xalaataat li fi Soumboulou def fii ci réew mi ci théâtre billahi wallahi wa taalaahi ñaanuma ko dërëm barke Seydina Muhammadin xale génération am defagu ko fi. nañ xool ba xam bete bi fan lay mujjee. rôle la buñ ko jox da koy jouer pour yeete moo tax ndax loolu ba tey mi ngi exister bu dee ci séeréer. ba tey mi ngi exister du ci ñun suñuy maam la woon. mais Soumboulou daf ñuy indiwaat sama classe ki ak ñeneen ak ñeneen pour ñu xam ne am na loo xam ne kenn bind ko fenn. ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu. balaa maa wax ci keneen faaw ma wax sama bopp ba pare. séeréer dafa am cosaanam maanaam joolaa am cosaanam njaago am cosaanam leneen am cosaanam maanaam lu nit dund la histoire réelle la ñu jox ko rôle dafay jouer rôle am xanaa gis ñu Sanex mi ngi xas géer ñi te critiqué wuñ ko Sanex ci film bi bëggul géer la muy xas géer ñi ak lam leen di saaga loolu kenn waxu ko. nañ bàyyi sama doom. vraiment defu fi lu ñaaw vraiment waxu fi lu ñaaw théâtre la rek. su fekkoon ne dafa jékki-jékki rek jël micro am taxaw di xas ñeeño yi. kon fu mu dem ko kenn jaay or. dëgg la waaye film la rek boo xam ne dañ ko jox rôle xam nañ ni kii mën na ko ndax maanaam bi ko kii takkee. Cheikhouna takkee dem tukki yaay Cheikhouna di ko sonal Soumboulou amul jàmm doom ja ñu rey ko rakku Cheikhouna di ko sonal waaye nañu arrière ci ginnaaw elle est talentueuse. barke Seydina Muhammad. macha allah loolu lépp. nañu bàyyi xel rek. nañ ko seetaan. man xool naa premier épisode bi deuxième du ma raw damay bàyyi ba suuf sedd ma xool ko. ndànk benn xool ko. lii moom du dara bu ko ci kenn sikk. parce que rôle la buñ ko jox. niñ ko santé noonu la ko defee. c'est pas parce que dafa yàpp benn ñeeñoo non Soumboulou di xippi xool nit. wallahi nekkul lu mu nekk sama doom moo tax mais rôle la buñ ko jox rek na ko nit ñi xam te seetaan ko bàyyi xel série bi. incha allahu rabbi ñëpp dinañ bég. ci jàngale la waaye ci jàngale ci la nit di xam ci la nit aussi di gisee yenn yi ndax loolu maman lu ñu war a mën a dindi Sénégal la ndax bëri na ay nit yoo xamante ne loolu bokk na lu yàq seen àdduna lu briser seen kër bëgg nit ba sëy taxaw waaso du sa nawleek sa nawle la dugg ba yàq li nga xamante ne mooy diggante xale lan la ci waajur yi mën a jàng ak ñi doon dund loolu. xam nga loolu du ci waaso rek ndax nit ki mën naa bëgganteeg nit ba waxanteeg nit mbokk ku góor ki taxaw ne du takk ku jigéen ki parce que ku jigéen ki dafa màgget wala ku jigéen ki naanaa te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee maanaam dañ ne kii moo mag nit lu tax ba takku ko maanaam soxna Xadija moo gisal boppam Seydina Muhammad bëggal ko boppam loolu mën na ma arrivé man ma gis koo xam ne maanaam maa ko mag yàlla def cofee sama digganteeg moom mais ñi nga xam ne ay malade mental lañu maanaam ñooy taxaw ne lii nii du fa amee parce que kii nàngam loolu dafa sax Sénégal du ci affaire yu ñeeñu kese Selbé nag la nit di def ba ma bañ ko loolu du doon problème mu ñeeño beneen problème personnel lay doon mais du problème mu ñeeño loolu nag amoon na moom vraiment amoon na loolu moom amoon na moom lii histoire bi Soumboulou di kii nii lu wóor lu wér réel la xëy na léegi jamono dañuy dem ba mentalité yi day gën a jóg évolution bi maturité bi maanaam yu bëri dañ koy bàyyi mais loolu moom amoon na moom waaw koo fi laaj ko am 60 ans wala 55 ans xam na loolu mais nag Soumboulou moom
vraiment jëlewu ko dara lu aay rôle la bu ñu ko jox muy jouer léegi nañu seetaan série bi ba xam fi muy mujj. dinañ xam fi muy mujj incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee waaye tey ci ñi nga xamante ne saa su ne rek loolu la ñuy dund génération bii nga xamante ne tey ñoo taxaw temm ngir jëlee fi loolu tey ñi doon dund loolu boo àndeek diw da ngay dellu ginnaaw boo ëmbee mu toogee sa lal ba tey am na ñoo xamante ne loolu la ñu gëm ndax seeni maam lañ ko donnoo te yàlla wàcceewu ko dunduwuñ ko ñun ci leen loo xamante ne diine la te ñu war koo topp nit ñi nekk ci yoon boobu est-ce que li mën na leen yee yaay booy. parce que dañuy wax loolu maanaam nit ñi nekk ci yoon boobu. lii mënu leen a changer. parce que ñun biñ nekkee xale. xam nga tey jii boo amee far mu lay seet si léegi ngay jékki-jékki rek taal sa moto dem sa kër kel yow kese mais temps booy maanaam ni ñuy déclarer di nit dama la bëgg sax ak tey bokkul. safar bu la daan seet si day ànd ak lu ma juróomi moroomam wala juróom benni moroomam. léegi bu ñu ñëwee yéen ñëppay toog ci néeg bi ngi mu jënd warga ak suukar ngeen toog ataaya yow ñeeño ba sa yaay bu xamee ni kii ñeeño la billaahi wallahi watallaahi nañ ma baal parce que man su ma gisoon jëkkëru ñeeño bu ma bëgg man ma sëy ak moom man taal bi Sëñ Tuubaa laa dund ma loolu mais tey jii sa yaay bu gisee bu laajtee mu wax sant da ciy def doom loolu moom amoon na moom loolu moom amoon na. jamono yooyu amuwul ay yàqu-yàqu. non nit di nga takk sax koo xam ne du ñeeño bu doon loolu ñeeño du am alal ñeeño yi ñoo fi nekk multimilliardaire xam nga ne or ku koy jaay garaam 38. dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc 38 500 ku koy jaayee benn gramme or te xam nga ne benn jaaro or du doon 2 grammes yaa ngi dégg. chaîne benn chaîne bu ndaw mën naa jël lu ëpp 1 million nangam ñoo yore xaalis bi de tubaari kàlla vraiment. boo duggee la ñuy jaay na kenn ne du ma takk chaîne or ñu xam kon benn jigéen du takk or mais. di nga gis laa wax géer gu sëy ak ñeeño loolu yàgg na di nga gis ñaari géer yu sëy te benn géer ba mën naa taxaw ne kii jiguma day am loolu lu wér la mag ñu njëkk ja balaa ñu doon takk jabar dañ koy seetlu xool ndax yi ñaar seen wërsëg ànd na ba tey am na ñu koy def am na ñu may woo damaa bëgg am jabar de waaye mais damaa bëgg nga xoolal ma ko ma ne la dugalal nangam bu dee Dakar la ma ne la 30 000 la bu dee fudul Dakar maanaam ma ne la ma wax la prix bu dee Gambie la ma wax la prix bu dee Mauritanie la ma wax la prix bi dama lay seetal wax la génne lii ak lii wax la lu wóor ndaw si nii la toll nga ne ma waaw dëgg la ka yow nangam ak nangam nii nga mel nii nga toll nga ne ma waaw ma ne la defal nangam ak nangam sëy bi dina baax. nit takk na nit gis naa ko ba depuis avant mu koy takk dafa am takk ko mënatu la am dara te mi ngi am ak moom ay doom saa yu ñëwee jooy ma ko ma ne ko muñal jotagul bu jotee yàlla dina ko def parce que loolu boo demee ba xalaat ko rek dof ngay doon sa xel da ciy nekk dalay perturber mais boo jëlee yëpp delloo ko ci yàlla mais loolu moom Soumboulou waxu ko pour yàpp ñeeñu yi Soumboulou du dépassé nit vraiment dafa gën a wane talaam ci bii ndax bële daa seddoon di jooy vraiment bii nag mu wane ci talaam dëgg nag wane ni kii
ah vraiment man film bi neex na ma trop. série bi neex na ma. mosoo xam nit koo xamante ne dund na lu mel noonu bëggante woon ak nit dem ba sëy taxaw lu mel ni yàq seen diggante. xam nga ñun am nañ cas bu mel noonu. ñun suñu biir am nañ cas bu mel noonu mais dama pas personnel man li tax ma bañ du problème mu ñeeño la ma xale ba def moo tax neexul nga yar nit téye ko sa kër amoo loo lekk nekk ak moom. boo amee café du am mburu sonn ci moom jàngal ko togg. ñu góor ñi di ngay lal basang ñu ciy saw ngu xëy rek dem seen yoon ba ñu mënale seen bopp dañoo xëy dem seen yoon yow boo dee nit la di nga arrière loo sëb la loo gis rek yenn bagage yi rek am na lu nekk ci biir day am majeure partie nag du doon affaire ñeeño man sama cas du ñeeño da nga am cas bu mel noonu ndax tey ji nee naa la tey bu ma gisoon ñeeño bu ma bëgg man ma sëyul ko aw ma ci problème boobu man li tax géwél di tëgg sabar nga ñëw fecc ba teesal maanaam boo soxlaa la mu sa doom boo amee doom ñu ne takkal ko lam ci tëgg ba nga jëm jigéen booy takk jabar doo dem jëndali ko or sa jabar bu amee doom doo ko terele or kan moo koy tëgg du ñeeñooy amoon na vraiment amoon na man gis naa ci yu bari mais xëy na théâtre bi sumbul def nii buñ demee ba mu yegg dina am ñu arrière. war nañ cee mën a yombalal ndaw ñi ginnaaw li nga xamante ne ba tey rek lépp ci jàngale lañ ci jublu géer géwél lawbe ñeño ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ sànq maa ngi koy wax ak Bella Sène léeg-léeg nit tëdd hôpital ñu ne dafa am wala dafa soxla deret ñu indil ko deret te amaana deret bañ koy indil sax donte na géer la te deretu ñeeño lañ koy soral wala deretu géwél waaye duñ ci sàkk lu dul mu jub bu xew taxawee rek la ñuy seetlu genre mbil yu mel noonu mu mel na ñun àdduna daf ñoo yóbbu foo xamante ne daal léegi waaw doo comprendre yaay. xam nga su fekkoonte ne Selbé bokk na ci ñi fondé àdduna bi. bokkoon naa ci maam yi loolu man mën naa ko xeex ba mu dee mais dañ ko fi fekk kuy wax dëgg rek te yàlla tax dañ ko fee fekk. mais léeg-léeg nit fekk fi loo xamante ne baaxul mu teggi ko boo nekkee non man loolu mënuma ko teggi vraiment. mënuma ko teggi. sama kër gi ñuy toog ci sama bool bi. am na ci ay ñeeñoo te dàquma leen luñ toog ci sama fauteuil bii ba ma def ci dóom mën naa bokk ak ñoom lekk te damay xam ne ñii ay ñeeñoo lañ. mais léeg-léeg bëri na fii léeg-léeg nit ñëw ci kër ñi ànd ak samay doom fekk fa loo xamante ne baaxul ci kër mu jëm ko foo dindi. kon genre génération bii nga xamante ne ñoom mujjee ñëw. war nañ mën a dindi loo xamante ne donte ne suñu maam yoo ko doon dund waaye xam nañ ni tamit amaana dañ ko tegoon seen nafsu bakkan rek waaye du lu yàlla bind du lu yonent bi wax. non man moom de ma part personnel man dunduma loolu. déggoo li ma la. billaahi laa am wallaahi. mais war na mën a dañ ba jeex tàkk biir Sénégal. ma ne loolu mënut a dañ. mënuñu ko dindi. yéen maa ngi wax ak yéen sama jinne yaa ngi ma sonal rek. lu tax mënuñu dindi loolu Sénégal. lu tax. ma ne loolu buñ ci wax fii ba suba. duma la ne day dañ. dafa bëri am na baa yoo xam ne boo ñëwee seen kër dañ leen sant wa ba pare non sant temps yi dem naa benn mariage ñu indi premier cadeau. benn paa dafa ne nu ngeen sant ñu wax seen sant mu ne leen yéen ay géwél ngeen coow lu rëy man maa ko calmer affaire yi ba mu sedd. bëgguma wax turu waa ji yàggul dara paa bi ñëw ne ko non nu ngeen sant ñu ne nangam lañ sant paa bi ne ko yéen ay géwél ngeen léegi nag wax ji commencé man maa calmé paa bi maa ko ne bàyyi li ngay wax ñii dañoo jóge fee romb ay kër yu bari ñëw ba fii bul indi loolu dañuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallaah bu nekkoon ñoom duñu wax ashhadu an laa ilaaha illallaah
illallah wa anna muhammad rasulullah tamit maanaam yow boo leen mënee wëlbati nga wëlbati leen loolu la yàlla wax mais loolu paa bi dafa ne ma waa baax na noppi naa kon ñu waxtaan ba déggu paa boobu ëpp na 70 ans mag la magu démb yi génn wàll gi yëpp loolu dañ koy bañ mais maa ngi ñaan yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loolu ñu dem ba mu dëñ ñu dem ba loolu dëñ waaw mais nag day am ay circonstances parce que tamit tey ci li nga xamante ni aussi man sama xel xalaat na ko tey amaana sëy dañu koy def pour jaamu yàlla sëy dañu koy def ngir dimbali yenn fooy ak yenn caaxaan yi nga xamante ne xale yi bañ nañu yegg teg ku ci ne lewul sa morom mais loolu est-ce que du gën a pousser ñenn ci xale yi ci ñu def loo xamante ne diina mayu leen ko te waruñu ko def parce que ñaar ñu bëggante nga xañ leen seen bëggeel ne du fi am est-ce que duñu dem feneen dund duñu war te dënd te boobaa la nga doon bañ mooy am. waa xam nga génération bi mu amee génération boobu. ak bii léegi du benn. mais bii moo tax ma ne la est-ce que bii duñ ko fi dindi. xaaral rek génération boobu. sa papa mën naa la woo ne la El Hadj nga nam nga mu ne la demal sa kër bàjjan diw boo demee sa bàjjan am na doom nga dem takk ko te doo wax déedéet dangay dem nga takk ko. mais léegi loolu amatul yow yaay seet ki la neex nga ànd ak moom jamono boobu moom amoon na mais man Selbé Ndom tey bu ma gisoon tëgg ñeeñu bala mañse ci ndey ci baay boo xam ne bëgg naa ko man duma xool ndax man mii sëtu buur laa duma xool ne sëtu wàlli yu laa damay xool ne man damay wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi di julli juróomi waxtu comme moom ni mu koy defee man damay koy jox sama loxo rek mu takkal ma bàgga waaw mais bu amoon na moom amoon na pour wax nit ñi ñu dal rek amoon na mais ba tey am ñu ngi koy dund. waa am na ñu koy dund moo tax ma bëgg tey ndax wala ma yaakaar ni génération bi mujjee ñëw mën nañ ko fay dindi donte ne jeu yu mel nii ak théâtre yu mel nii dina gën a yee xel si askan bi xanaa waajur yi ni am 80 ans 90 ans dem ba jeex sinon day am na dindi ko yombul ku ko dund réel histoire la boo xam ne rôle la boo xam ne dañ ko jox Soumboulou ndax dafa am histoire wu dëgg ku ko dund man mii sama histoire su ma neexoon ma jox ko Soumboulou woo ko ne ko man kat bi ma amee nangami at dund naa lii jox ko mu woo ñoom saa neex ñu joué loolu noonu rek la demee mais Soumboulou yabul kenn Soumboulou dafa am cër vraiment Soumboulou dafa jox nit ñi cër wax dëgg yàlla xam nga mosoo dégg Soumboulou saaga xoola théâtre yu metti yi ñu ko doon sëf mu di ko def nekk ci kër ñu lay torturer sa jëkkër dem nga ëmb ñu sonal la ba muy génne di daw di def tànku neen ci naaj bu tàng bi nañ nit ñi nañu indiwaat seen xel ci li Soumboulou def Soumboulou dafa am talent macha allah dafa am talent te nañu ànd ak gudd fan ak wér lu jot rek yomb gis-gis yu bëri am ñenn ci ñeeñooy gis nañ ci seen bopp duñu ne ñëpp ñenn ci géwél yeeg géer yi ku ci ne xaw nga gis ci bopp ci li nga xamante ne moo di série bi ndax jàpp nga rek ku ci ne sa morom dala joxul li nga moom wala ñàkk warma wala ñàkk respect dafa am ci gis-gis yooyu nga xamante ne daje na donte ne gis nañ ci sax ay artistes yoo xamante ne ay acteurs lañ génn nañ méthode lu li nga xamante ne aussi Soumboulou wax na ko gis-gis yooyu yëpp daje lan nga ciy wax bi ngay xool géer yore micro di woy te mu njëkk ba amutoon. waaw di ngay gis géer fooru sabaram. di tëgg. waaw loolu amutoon. nga àdduna bi moom lu jot rek day daal di yomb ndax bu njëkk ba ñun suñu temps booy daawu ñu gis géer bu jël sabaram di ko foor di tëgg. léegi da ngay gis géer yuy tëgg. da ngay gis géer yoo xam ne dañuy woy maanaam affaire bi léegi géer ñi sax ñoo dàq fecc. maanaam jamono côté boobu moom changé na fa. mais tant que paay 80 ans yi ñu ngi fi. ñu fekkoon seeni waajur doon ko def gaw ma ne dina gaaw a dañ. xanaa théâtre yi nañ koy def rek ku ci mel ni Selbé dina changé gaa nee naa leen su ma gisoon jëkkëru tëgg
man maanaam damay dem sëy ndax na wax ashhadu an la ilaha illallah bu waxul ashhadu an la ilaha illallah sax maanaam te nekk chrétien sax bu nangoo tuub ñoo fekk si ma mu sëy ak moom loolu day tax kii bi gën a baax rek mais bu dee wàllu sumbulu moom waxewu ko lu ay rôle la bu ñu ko jox rek na ko nit ñi xam sumbulu du saaga nit sumbulu du xas kenn boo ko bëggee indi problème sax da lay bàyyi am na ñu daan ànd ak moom ñu bëri ñoo xam ne dañoo bëgg a indi ay affaire mais da leen teg ne parce que moom loolu taxu ko jóg waaw dimbale ay doomu aadama xam nga yërëm nit dafa bëri yërmande vraiment ku am yërmande la dëgg yàlla ku am yërmande la moom Soumboulou Bathily waaye tamit dafa am leneen loo xamante ne ñu bëri dañoo jàpp ni ñenn ci sénégalais dafa am lu ñu ko jàppal wala nu ñu ko meree ndax it ñu wax kàddu yu rëy yooyu ëpp na mais pourquoi ñu joxoñ Soumboulou baaraamu tuuma weex dunk la wala lan la sa gis-gis non buzz la dafa am buzz dafa xam nga moom bu jógee rek yàlla day ànd ak moom loolu la parce que man li tax ma bëgg ko ne sama doom la dama xool li mu mun ci sëy bi vraiment ma ne xale bi am na talent te ni mu muñee lii ci sëy bi bis bu amee jëkkër dina mën a muñ ci sëyam vraiment bëgg ko nag bëgg boo xam ne bëgg bu sincère la parce que li mu théâtre boobu li mu nekk ak yaayu kii Cheikhouna ak li muy dund ci kër ga nuñ koy buntu xataale toujours muy muñ maanaam bu doon yeneen xale yi dañuy fel buntu bi dem seen yoon woo seen jëkkër ne leen may leen ma baat mais loolu yëpp defu ko waaw coono bu ne daj na ko fa génn di daw ci naaj bi maanaam am problème asma bii moom damay tëdd ba guddi ma jàpp kii bete di ko déglu benn lu tax waxuñu saa neex mais bës bi sama doom a ko yor Soumboulou yor bës la Soumboulou wax ñeeñoo rek moom wax na ko géer ñi de ma xay kii li mu wax géer ñi nit ñi xool nañ ko kii li mu yàq géer ñi même keneen ki sax Mandione sax saaga na Mandione sax saaga na te kenn waxul kon maanaam alhamdulilahi rabbil alamin sant la rek sant la waaw képp ku ko bëgg rek xamal ne wala ku xam jikkoom di nga ko mën a seede ne loolu waxewu ko dara rôle la buñ ko jox mu di koy jouer parce que dafa am ku ko dund réel mais Soumboulou di xippi xool nit Soumboulou bëri ne kersa Soumboulou am na yërmande këram ay buuli lay toog parce que Seydina Mohamed ku baax la nañu xool ñi mer nii nañ def ndànk te xool ba xam théâtre bi fu muy mujje série bi fu muy mujjee ñu xam histoire réelle la moom lañ jox rôle bi man rôle bi ñu ma ko joxoon ni ko Soumboulou joué man noonu laa koy joué parce que loolu lañ ma sant ma ne waaw kon ñoom luñ ma jox ne ma lii ngay joué dama koy joué. nit joué na fi lu ne waaye comme ni ñu ko waxee rek fi mu wokk moo xasan ba taxit xëy na coow li jugandoo nii waaye nañu ko xamee ni rek lépp ci jàngale la nañu xam Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñun ñëpp benn lañ. géer mënul dem bàyyi ñeeño mënul bàyyi dem bàyyi géer kenn mënutee dem bàyyi sa morom daal kon ñu mënta bàyyante dañuy ànd nañu ànd te daal maa ngi ci ñeeño yi man. man daal man sax ba maa ngi ci ñeeño ñu yor yu baax yi ñu yor oore yu baax yi wallaahi man de maa ngi ci ñeeño yi. maa ngi ci ñeeño yaa ngi ci ñeeño waaw am nga ci plein droit waaye xam naa dañuy xaw a am naa ci ay xarit ñu nekk kii Tilène maanaam fii Modou Gueye boobu amaguma dara ci mbaarum tëgg mi waxtu añ daf may woo ne ma Selbé ñëwal añ te tëgg la rakku Talla Thiam la xam nga njarka bi fecc suuf ay papaam lañ ci seen biir kër laa dëkkoon moom fi palaasam fu muy liggéey ci suuf laa dëkkoon dafay yónni xale bi woo ma ñëw toog ak ñoom añ su ma seetoon ne kii tëgg la man géer laa dinaa fa añ ceebu tëgg amul ceebu géer amul nañ kii rek dañ ko fekk nag ki sunuy maam nañ ko bàyyi ak sunuy maam mais lii ku ko dund la na nit ñi xam loolu ku ko dund la wax leen ko ñoom dañ fi nekk pour yeete jigéen ñi ñuy torturer ci sëy yi njëkke yi ni ñuy sonale seeni jabar maanaam jëkkër ni muy am jabaram ba pare di dem di defe leneen loolu la rek mais buñ ci sax mere Soumboulou nañ xool ba xam kii bi fu muy mujjee dinañ kontaan incha allah xam naa ci li may tëjee dafa doon it loo xamante ne mbégte la ci umma islamique ginnaaw bi ñu yëgee nouvelle bi démb suñu frère boobu noonu di Guy Marius Sagna ñu yëg ni xam ni dugg na ci l'islam démb naka nga dundee nouvelle bi ko yëgee tudd Mouhamed Sagna alhamdulilahi rabbil alamin
l'islam amati na ndam maanaam loolu rek fierté la daal vraiment fierté la di ko ñaanal xéewalam ubbeeku ci di ko ñaanal mu jikko maanaam mu bañ koo rëcc ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gii nag moom tubaarikàlla Mouhamed Sagna waaw maanaam Mouhamed moom ginnaaw da doon déconné di yëkkati keesu assemblée nationale ma kii d'après histoire waaye baal naa ko léegi vraiment ça va alhamdulilah yal na ko jig ci barke Seydina Mouhamed waaw yal na ko turandoom wàllu waaw yal na ko turandoom wàllu vraiment kontaan naa ci nouvelle bu neex la wax dëgg yàlla ndax kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi boo koy xool sa xol bi day sedd vraiment sa xol day sedd loolu moom maa ngi ko ciy félicité bu baax vraiment loolu moom neex na ma trop loolu neex na la trop ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom Mouhamed Sagna di ko wax ahlan wa sahlan ci li nga xamante ni moo di diine l'islam ndax it diine la joo xamante ne ku ne rek bëgg nga cee bokk waaye boo ci yeggee dañu lay yaatal bu baax a baax ñu ngi koy ziar bu baax di ko nuyu ndax fu mu nekk nii moom ñun ñëpp bëgg nañ koo gis tàllal ko loxo mu ñaanal ña wallaahi loolu la neex suñu borom a ko wax nit bu tuubee dugg ci l'islam mook liir bi soogee juddoo yam amuñu lenn ci bàkkaar te luñ ñaan suñu borom defal ko kon ñu ngi koy sàkku ñaan mu ñaanal aussi Sénégal mu am jàmm yaay li may tëjee ak yow xam naa bokk nga sax xam naa ci suñu tëju woon seen néeg jooy ginnaaw bi coow li jugee Wally Seck day bàyyi way noo ko dundee. man mosuma koo gëm nag ndax dadi sama doom mi xol man su ma nee bëgg naa la man duma tricher. man yaakaar naa ne Sénégal maa fi gën a craes su ma la bëggee dama la bëgg. te ku ma ubbi sama gémmiñ ne bëgg naa la rek parce que bëgg naa la. du may waxantu du ma toppee nit ne intérêt. wala dara man taalibe Sëñ Tuubaa laa. dëgg la 12 ans laa génn sama kër papa nekk fii à papa ne ko papa damay dem liggéey yow dangaa sonn mu ne ma sama doom di liggéey ma ne ko papa dimbale ma rek may ma rek gis naa li ngay daj 12 ans waaw 12 ans kon maanaam ku ma taxaw ne bëgg naa la rek bëgg naa la Wally sama doom la. dëgg yàlla bëgg naa ko trop bëggeel gi xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem. su ma sañoon chaque jour que jëfee dama koy gis maanaam bëggoon naa ko waaye maanaam dafa sax yokku ndax li ay waajuram dem ma am ci moom cofeel am ci moom yéene am ci moom ñeewanto vraiment maanaam ba ma ko déggee man gëwuma ko parce que Wally tolloogul fu muy bàyyi affaire disque d'or bi mi ngi ci war a am yeneeni trophée waaw Wally yee sama classe gi ndax man bàyyi woon naa lépp te di nelaw rek mais Wally site bu mu génnee Faramareen bi dama ci gis son Chris Brown parce que man dama xam musique yu may gis nii dama xam musique xam instrument yi bu ci nekk dama koy bàyyi xel maanaam loolu moom maanaam ñi ko teel a wax mënoon nañ noppi rek bàyyi ba borom waxal boppam lu bari ñu ngi naan Wally nee na nangam maanaam gën ñu dàq ñu wax Wally doom bu digne la doom bu am valeur la xam na boppam daal macha allah ñàkkul fayda kenn du ko yeb lu toll ni tarfata aynin maanaam su demoon ba bëgg a bàyyi du wax kenn mooy taxaw ne leen lii moo tax am na droit nag dem ba ci benn carrière bi bëggu cee màgget te loolu am na ci droit parce que am na doom am na soxna maanaam doomam yi dañuy màgg maanaam benn temps bi da ko am na ci droit mais man gëwuma ko waaw non man gëwuma ko bëri jàpp ni looloo waral Wally Seck bëgg a bàyyi way ginnaaw bi suñu borom dogalee li muy dogal jël ay waajuram ñu bëri ne looloo tax Wally war a mën a bàyyi way ndax loolu motif la jàkkoor nga ci bu dee loolu moo tax mu mën a bàyyi non parce que Wally nit ñi xamuñu Wally sax Wally keroog ma woowe maam Ali ne ko waaw léegi dëj bi dañuy bàyyi ba 8e jour wala 3e jour mu ne ma mère bàyyiwuñ loolu de
tey la ñuy yemale lépp. foo nekk ma ne ko damaa génnoon mu ne ma ah tey dañuy yemale lépp ma ne chauffeur bi ñu dem ñu daal di ñëw bi Wally jóge cimetière yi ñu escorté ko noonu muy dugg fekk na maa ngi buuxante pour dem nii la ma rombee. ma dem buuxante ñu tànc fa góor ña nekk ndax amul rangu jigéen. man ci góor ñi laa dugg buuxante ba dugg ma gis xale bi courage bi mu am vraiment te man foogoon naa ne Wally dina jooy du mën a digérer nit ñi mais tubaarikàlla xool na nit ñi jaajëfal leen yeewi ñëpp vraiment. ma wiiri Alioune Seck gis ma maa ngi ko nuyu au passage daal di ne idaal yi moo ko fekkee mu ne bu leen gaañ kii bàyyi leen ko mu taxaw nii fekk Wally mi ngi xool côté bi léegi ci la Wally tourné jàkkaarloog man wàññeeku bàyyi ñëpp ñëw ba ci man ma tàll ko loxo mu jox ma loxo ma téye loxoom xamal ko ni lii Seck kenn yéenewu ko waaye nag yàlla mooy dogal. waaye man Selbé dénk naa ko yàlla. dénk naa ko Seydina Mohamed. dénk naa ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ahmad Tidiane kullu wàlle yu maam Baye Niass ak maam Limaamul Mahdi yu yëpp dénk naa ko mu téye sama loxo di reetaan Wally mi ngi may doo gis nii jox ren man aussi la même chose kon maanaam macha allah jàmbaar la. Wally gëm na yàlla loolu taxul mu ne day bàyyi woy loolu waxu ko sax. balaa ma koo gëm man Selbé Ndom ma dégg fi mu ne nii su fi commencé déjà demoon na France xam nga mi ngi ci liggéey bi. jóge na fa dem na États-Unis xam nga Wally mi ngi ci liggéey bi ñëwaatee Wally war na tëgg avril. parce que damay am ay renseignements parce que toujours ci lu mu nekk dama koy bëgg a xam. war na tëgg avril ñu ne day bàyyi la xaw ma day wax la kañ day bàyyi woy. non bàyyiwul woy. Wally su woyee su bu bàyyee woy man duma mën a fecc magi démb yaa ngi damaa bëgg a génne yu bees yi. daa nga bëgg di ko génne di ko fecc. waaw ñun suñu jamono. magi démb yaa ngi bëgg naa ci fecc. macha allah waaw. kàddu yooyu am na solo yaay ci jotaay bi nga xamante ne rek nee naa saa su ne bu ñu ko seqee ak yow dinañ ci jëlee njëriñ waaye lépp rek doon it njàngale ci loo xamante ne ñooy askan wi ñuy bàyyi xel à travers Sénégal Buzz 221 suñu yaay la woon Selbé Ndom tey ñu amaat mbégte rek ci am ak yow jotaay bég naa ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu yaay bi. waa di sant yàlla di Seydina Mohamed wax ne temps yi moom dama busy woon trop. maanaam mais ku bëgg a seetlu rek numéro yaa ngi noonu. 77 744 39 18 77 737 67 46 te sëriñ nañu bàyyi kàcc yi. le 25 février. waaw am na ñu bëri ñu waatoon ñii ne Ousmane Sonko mooy toog ñii ne lan. kenn ku ci nekk ne day toog waa léegi ana 25 février bi. nañu bàyyi naxaate kenn déggul Selbé Ndom ne 25 février diw mooy toog ku nekk laaj na ma ne man président ba tey man Selbé juin bi ñu wax sax gëmaguma ko xanaa ma gis ko man ndax Selbé gis-gisam du fo 25 février bi mu passé man pour man li des ba juin am naa ndam mais gars yi nañu wàññi te xool seen taraayu bàmmeel bëggal benn leader jox la xaalis ba nga taxaw ubbi say micro diw le 25 dina falu te loolu yëpp amul. nañu xoolaat suñu bopp te xam ne xaalis biñ ci am yëf fii lañ koy bàyyi. maa ngi nii nag macha allah. yàlla moo def ma doonub seetkat ku ma soxla. wooteel ci 77 744 39 18 77 737 67 46. na yàlla wàcc jàmm Sénégal. amiin yaa rabbal aalamiin. seen chaîne bi. Sénégal Buzz 221. dund ba suñu borom. def ko télé.
amiin yaa rabbil aalamiin. waaw ngeen di ma jël may ñëw di toog yore saa bant rek nag di def interview. incha allah boo ko ñaanee yàlla def ko. merci kontaan naa. jërëjëf maam ci jotaay bi nga xamante ne rek seqoon nañu ko ak moom suñu maman Selbé Ndom nii rek la ñu koy defee ak yéen saa su ne di kontaan bu baax a baax mbokk yi di leen jox daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.